moom mii di Gris Bordeaux nee na 10 millions la laal 10 millions 10 millions fukki millions la laal Mamadou Ngom ñaan nay na 15 millions la ko jox xam nga problème ci kaw problème la différence 5 millions yow ñu ngi lay laaj nga ne yow du yow man defuma dara fàllu la fàllu moo ne ma joxal ndey astu waaye yow jox nga ma waaye yow la nga bind ca kayit ga mooy 15 nga ma jox tamit nee naa 10 laa laal Gris lànk na nee na 10 la laal Mamadou Ngom ñaar joxu ko 15 millions mais 10 millions la ko jox 5 millions yi nekk ci diggante bi yaa problème umul xayri yaa problème kay 5 millions yaa problème waaye nag leneen li si toppaat beneen problème bi mooy muy banaan encore Gris Bordeaux nee na ca boppam oui moom Mamadou Ngom ñaar fiche ba mu andi 15 millions mi ci nekk moo ci nekk ak signature waaye Gris Bordeaux nee na moomul signature bi lii day xew ci réew mi xaaral comprendre maanaam gaaw comprendre gaaw balaa moo xam dafa mel ni Fall dane ma Umu Xayri joxal Ndey Asu 20 millions Fallu yow nee nga waaw yow du yaa désigné loo may jox mais Fallu moo ni la Umul Xayri yow joxal Ndey Astu 20 millions comprendre nga mën naa laa jox 20 millions comme yow nag léegi nga ñëw ni ma jox nga ma 20 millions te man jotuma 20 millions 10 millions laa jot mais yow ca signature ba nga yóbbul ji yoon maanaam këyit ga nga jébbal yoon këyit ga la ca nekk mooy yow jox nga ma 20 millions yi waaye man signature ba nga def du sama signature Umul Xayri foo jëlee sama signature salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax déglu ngeen femme bi li nga xam ne loolu la wax ci Gris Bordeaux léegi Aïssatou Diop Fall la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Abdou Nguer nii lay def di jey nit ki di ko jey ba ñu dugal ko kaso mu toog naan libéré diw Nguer kàttan yàlla ak mbaaxam turam fii lay doxee gën a yokk gën a jol-joli ku ko xamul woon dina ko xam ku ko déggul woon di nga ko dégg te li ngeen bëgg ci moom dugal Nguer di ngeen xool ba xam ndax dina leen may jàmm waaw wala déet yow moomu nag ak yéen ñii di yàq Nguer yéen xam ngeen Nguer bu baax ndax ba mu génnee ñemewu leen ko woon dina génn nag def revue de presse am wan bàyyi wan yéen ñëpp dina leen fay seen bopp kon nag ku nekk ci prison ngeen capp-cappee ngeen ko yéene ngeen ko dem ngeen ci ay sëriñ dara na ngeen ci ay sëriñ yóbbu turam bii dugal ko dugg na waa léegi nag jéem nañ jàll ci leneen nag dugg na comme yéen seen patron tamit mi ngi dugal fi ñu toll nii dëgg-dëgg série de dugal la jël semaine bi mi ngi dugal semaine prochaine di nga dugalaale na dugal ñëpp tout le monde na dugal ñëpp ñu bàyyi kaak réew mi ba xam ndax bu dugalee ñëpp dina am ñoo xam ne moom mënu leen dugal ndax daf ñu waxuñu te ñooñu nag lay jàkkaar lool après moom bu dee dugal nit mooy tax xol bi sedd te mi ngi dugal taxul xol bi sedd ndax les problèmes restent là Sénégal yi lekk nu naan nu seen nalaw dayut seen nalaw dayut front social baa ngi nii xotti nañu pacte social bi mu leen bëggoon forcé ñu signé nee nañ ko da taret xotti dëkk baa ngi waaj a jalaanoo mu bëgg ñoo def na ñun nagu sarax nanu saraxee nangu nanu waaye bu nu saraxee ba pare dina jàkkaarloo nag réew mi nous sommes presque 19 millions moom problème moom mooy 19 millions de sénégalais yi bu ñuy def ba def bii ak bii lekk naan dugal prison nit moom lay bégal ak yéen mouton yi xar yi ngeen xam ne ngeen soxla ripaas ak ngooñ moom Ousmane Sonko wax dëgg yàlla nañu dugal ñun ñëpp na jël ñëpp dugal bu dugalee ñëpp nag xanaa dina jublu nag jàkkaarloog sénégalais yi nag teg ci seen loxo dara ndax projet moom dugal nit ñi Macky Sall dugal nit bëgg dugal Macky Sall prison dugal opposant yi prison dugal ñun ñii prison nañ dugal ñun ñëpp bu paree wax dëgg waaw kay bàyyi mu jàkkaarloog sénégalais yi man nag. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partage vidéo bi déglu ngeen li nga xam ne loolu Aïssatou Diop Fall wax ak journaliste bi nga xam ne moo njëkk a wax Aïssatou Diop Fall nag man gëm naa ne bés dina ñëw yow da nga wéet ci sa plateau bi trop bés dina ñëw ñi ngay woo sa plateau di la daw quoi ndax da ngay dugal nit ki ba mu dugg nga wëlbati ko naan ko free diw non Aïssatou Diop Fall loolu booy wax da lay jey de naan waxal yaa am fit yaa mën yaa ëpp doole di la jey quoi di la wax loo rek ngay wax bu gaa yi ñëwee ne la coppet yóbbu prison mu toog fi nag naan free diw moo leen ëpp fit bu génnee nii Aïssatou Diop Fall li dugal Abdou Nguer prison sa loxo génn si quoi ñun nag dañ koy rafetlu trop Abdou Nguer biñ dugal prison dañ koy rafetlu quoi
dañ koy rafetlu ndax yàgg nañoo demandé ñu jàpp Abdou Nguer ndax dafa réew quoi Abdou Nguer dafa réew xamadi lan moo tax mu nekk ci plateau yi di saaga di wax lu ko neex naan kenn du ko jàpp kenn ñu mu kaa jàpp ku koy jàpp ndayam ji doogul bayam ji doogul mel ni moom baayam moom réew mi wala ndayam moom réew mi quoi Abdou Nguer mooy kan bay nag xale bu ndaw ci dossier Adji Sarr bii nii na la ñëw buruxlu pour am tur continuer xam ne gaa ngi koy commencé déglu muy commencé di def ay émission ci plateau yi mel ni moom dëkk bi quoi mooy nit ñi jàmm chaque jour mu ngi xasse doomu góor yi mu leen di xas di leen saaga Ousmane Sonko nii guddeeg bëccëg muy xas Ousmane Sonko nga ne moom noonu lay mën a continuer non Abdou Nguer du continuer noonu ak keneen ku dul moom tamit loolu jeex na fi quoi Aïssatou Diop Fall nag fekkee yow yaa ko doon jëy bu dugal ko demal nga fekk prison ba yow koo invité sa plateau bi da nga ko waxloo di ko jëy ba mu dugg prison man loolu seetlu naa ko si moom quoi moom nag gars yi dañ ko jàppale ak moom dafa muus du musa wax loo xam ne ëpp na du xas Sonko du xas Diomaye moom daal mën na nekk di wax yeneen i wax te leen jeeyaale yéen yi nga xam ne yéen lay invité mais moom dafa am xel du wax lu ñu koy jàppee mukk moom journaliste la vrai journaliste xanaa kay affaire u défiante moo dugg quoi mais jaar na fi nga xam ne foofu la journaliste yi war a jaar xam na yoonu journaliste xam na li mu war a wax ak li mu war a wax mais moom xam na ko bu baax a baax loolu lay moytu moo tax ñi muy invité rek lay dugal ñoom ay dof lañu rek ay góor yàlla toog ci kanam Aïssatou Diop Fall di fen rek di dajale di wax rek mu leen di jey ngeen nekk leen ay góor yàlla toog ci plateau yi di dàggasante guddeeg bëccëg Sonko nii Sonko ne bu ñu leen jàppee mu toogaat ci plateau bi naan nañ bàyyi diw free diw libéré diw noonu la ko nar a jàppee di leen nax rek di leen dugal par benn mais baax na jegam yéen amoo leen xel ay xar ngeen baax na jàppee leen ko noonu kii nii bu leen ko moytuwul billaay man gëm naa ne bés dina ñëw nag mu wéet ci plateau mi trop ndax gars yi dinañ ko commencé bàyyi xel bu baax a baax noonu la fa demee noonu la defoon dugal Adama Fall ak Pa Coulibaly boobu noonu la def dugal leen ñoom ñaar ñëpp prison moo leen dugal prison moo leen di waxloo di leen jéey bu ñu yóbbu leen mu toog naan libéré diw loolu baax na si ñoom jégam dañu nekk ay góor yàlla yoo xam ne dañoo ñàkk fayda amuñu xel benn femme nekk fii di leen nax chaque jour moom xam na lu waaye xam ne li mu war a wax xam ne li mu war a wax léegi nag yéen xamoo leen nangoo leen dem jàngi mu leen di wax loo rek ngeen di wax ba dugg te jii mooy noonu taxaw naan leen ay libéré diw mais loolu baax na si yéen damay ñëw ci Gris Bordeaux ndaw si nee na jarul sax may toppaat ci li ndaw si wax mais dafa jot quoi dëkk bi jaar yoon dafa jot ñi doon luubal suñu xaalis ñu génnee suñu xaalis dafa jot ñi doon sàcc xaalisu askan wi ñu génnee ko procureur bi nee na fii bëgguñ fi tëj kenn tëj nit ñi gënaluñu quoi mais xaalisu askan wi lañ soxlawuñ nit ñi xaalis bi lañ soxla quoi ñoom nañ fay xaalis bi ñoom nañ remboursé ñu bàyyi la nit ñi bi quoi nañ remboursé ñoom ñoo lekk suñu xaalis waaw instant boo doon dox nii fii bu suba ngay koo daje laaj ko ndax lekk nga ci xaalis Covid 19 bi non da lay wax ne lekku si du ci lekk ñoom ñoo ko séedoo seen biir ñoom ñoo lekk xaalis bi seen biir bu pare bëgg a ñëw fii di sonal nit ñi mu taxoon ñoom ñëpp kenn ci ñoom bëggul woon Macky Sall dem ñoom ñëpp Macky Sall lañ àndaloon xam nañu Ousmane Sonko bii nii bu ñëwee ci dëkk bii nii caaf dina xam moo tax Ousmane Sonko gënalu leen ñoom mosuñoo bëgg Sonko te duñ ko mës a bëgg ñu bëggoon Ousmane Sonko démb ñoo ko bëgg tey ñu bëggoon Ousmane Sonko démb ba léegi nii ñoo ko bëgg te ñoom xaalisu Covid bi kenn du leen si dégg Ousmane Sonko nitu dëgg rek mooy ànd ak moom loolu moom dafa leer moom gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf